nguur doy nañu war yek nañu xaat affaire bi ba renforcer affaire bi waaw xéetu militaire buñu am rek ñew na ba am nañu sante ndjay ba dañoo wëlbeuti ñu dik gouverneur niko gor gui de enquête nañ la bataay tay nak moy sa dernier enquête nga mucc waaw ñu xam ci yow lu leer ndax ben non lañu amone fi ci afrique afrique yépp muy cheikh al adjouma nu fekk ko fi ci afrique muy sundu non nu defante ak mom guerre mo am wettuar lolu naqadinu gor gui netli de banu delu di wuti renfort dik fekk mu dess banjigar té maudo bi cheikh seydi ahmed tidiane amé ñeen fukki at ak ñeent ci la maudo gané aduna di 1274 ci gadda yu sayyiduna muhammad di 1855 ci limu tuwa bi cheikh tidiane ren la am ñaari téméré at ak juroomi at ci suuf motax tariix bi reyna cheikh tidiane sétal néwul kat pon aram na daf né sama mam néna ku bëgg dëkk ak mom ci corps bi service militaire la ci bi service civil bayil tuk ñu am ñaari téméré at ak juroomi at ren ci suuf ñu def tourné mondial de tabac ni cheikh liko mamam ni won baxul ñepp d'accord lool doyna war trop bi mu amé 44 ans ci souf nak la cheikh le sidaj malik gané adu wa deng nga motax kat daf ko yom lool ci bir loolu sidi al hadj malik radiyallahu anhu wa ñu défé won ni jeexna nu dox touti nekete ya rempli fonction renseignement généraux yi nak limu ñu ci jox doyna dara jaru ci mi nu de la laaj nak est ce da nga fétal wala do fétal muni xalaatumako ñu ni ko na nga mëna remplir fonction bo xamni bi ha ke ko yoron fétal dé rek teurel fétalam bu doon dundu batay ci permenu manu ci permenu wa alamnahu min laduna ilman xam xam ñett la xam xamu sharia bi ñu rëdd kenn mënu ko bëtt alquran kenn mënu ko jéggi di defati luy dëgg jamais mënu mënu nek jigi alquran bo nopi def luy deug kuko meuna def da ngay fen n'importe quel yalla du jox kenn deug weddi bopam du am juroom ben fukki isik ñaar fukki jinn yon ak ñent ci mustafa deru 300 lo bëgg te neexul alquran d'accord ci rek yalla jox la deug jox bopam fen li dal kuko gëm wala ngay gëm kula ko dik barki dem mo mawda ma ngi agale waxtay dafa am ben nit bu faatu ci caisse gi ñu def ñaari tandar ñi fété fi ñi fété fi ni jaay ji aksi ni jalañ mom fété fenen biñu fété mu dik sëriñ bi ñew daal ni kuru kuram ni dama bëgg ngeen wax ma aljana yeex na ma ñew dama amon ngat dama bëgg ngeen wax ma aljana ju ngeen bëgg ma yobbu ci waaji ni jaay jëne bëret ni ko juroom fu kër ak ñaar rek la am té amna leuf ci wërsek té doomi ndaw la bayyi delo waat ci roogi té jox ko wër mu delu ci kër gi mu delu ci kër gi waaw jotagula de muni yacc na lolu jëf yalla muni ko li ci dess jëf yalla bi silaj malik radiyallahu ta'ala anhu muni ko li geleet kurusam gani ko buma amé fetal de muy ki cheikh omar na xeyna dafa am digal mawdo gis nga ko xam nga cheikh omar orma bu ne jox na ko ko de waye muni walam nahu min laduna il man xeyna dafa am digal man nak lima woor moy aw man digalu jaar fen cheikh omar it wax deug yalla da ngeen ko fekk ci rewo muy goor ngeen gis fi seen intérêt suku bëgg fétalante ba jot ci cheikh al hadji omar itam mom itam nak bok ci reeli rew mi don l'islam bëgg fé samp drapeau l'islam waaw ane yakunu lool mu kale na wanano ahq bil mulk in allah astafa alaykum man nak bimay jog fekk na rodu di polam du juddu fawar la bu ne ci loxo yalla ma fekk yalla jox ko france seen drapeau di felet te duma wide sama force yalla yalla dogal na nak ma ngi jëm penku yene gi jëm sow gouverneur niko est ce man nga ko signé muniko wa mu signé muniko tuyé libre naw nañu sa xam xam lol fune si wër nañu la fa jappone ni da ngay wut mbolo pour dal ci ko gouvernement bi ñu dem ba xamni sa secte ak sa diiné moko laaj légui libre nga waaw ak ni france baré doolé ni ñu bañ rasulullah ni ñu contre diiné l'islam ñu ni ciut gouverneur général mu samp sa wi drapeau bi di fa la mu dik dakar fek cathédrale bi gëna reuy ci afrique ñu samp ko fofu gouverneur général diko jamm mu samp sa wi seen digënt
ba dem ba bir cafe mu am ci 3342 mosquée wité ci dul wér de 30 fatia waaw ba dem ba jakka yi ñu russia té ci sénégal muy jakka yu dépendre ci mawda mat na ñaari jooni jakka ak téméré fuka ñaar yépp 30 fatia lañu wén waaw waaw bu pon kay man nga ni turu yalla mo fi jëlé xajul ak seytane ci rew kon 30 fatia mo yobbu france waaw légui nak damay wax ni mawdo juroom ben fukat yi juroom ben waxna len ñimu dekkoo Seyd Alhadj Malik 1889 di 1307 ci gadda yu yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la dem baytulail aram waaw bobu binit ñi bi len dem tol teye mawdo ngi dem ko mu dem nak def faratam ci 1889 bobu amu ci kusa bay meuna dem makka wala teftari waaw te sama bay nak dafa daan wax muni Seyd Alhadj Malik muni doobi soxna yi lek fi fek waye muni dikoy lawbe lañu am won dañuy yett gop ba mu rafet ñu wër koy fabi fi jamm waaw muni neewul ci rewum yefer sama bay ko wax de muni ci rewum doomu soxna le pire ci dara la demon dem na ngi dem na ci la daraman han bi nit ñi télé dem tol bobu la mawdo dem makka force sécurité bi mu yor nak mawdo kenn ñëmi ko djégé dañu ko ñëmé wul ñiñ mënuñ 1889 di 1307 gisulo gor gui cheikh thiorom bakari radiyallahu anhu waaw mam morante sele ko jur gis nga kéro ba gor gui ne ba teddé mu ni cham way taa dama way ruknu dini fi masasin huna wasara ila jannati rabbi amalik masasin waaw jundé ñetti témer masasin ak ñeen fukki at ci la mawdu gennat bu ko défé Cheikh Alhadj Malik lani mang koy sampalati fi geew diine du genn cadreu nit astaghfirullah nit du genn cadreu nit diine du genn cadreu alquranul karim jabar du wessu ñenti gor julli du passé ñenti rak ku jog min rabiati ila alkhamisati yu sabala nga bañ fatratu ka batilatu juromi gor ku ko ñenti gor ku ko am gor so ca tek te nak inna allah la yaqulu way legi nak affaireu shirku billah yalla bu ne nak fofu la meuna yam shirku billah nak mang ci wax tout rek tabay shirku billah xam nga nawbatu sunna rasulullah deug la wala deug ñenti jabar ku momé teur ci sa neeg wala neeg bu ne nga teuri nga faraane yalla mo waxuko duggal fi rek waye man nga teud ci bilal ndaw si teud ci bilal nga teud ba guddii nga ne ñokket di wër sa kër fekk ponk lu goor iné di maté génné ci sa ci nek soxna ma ngi leen di laaj bu bëc sété ku bëgg jox koku dëgg jox borom kër gi fën ndax da ngeen d'accord daraba lakum matalan allakum min ma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum fa antum waaw responsabilité yi ngeen yor par local ba ngeen ko yor ta déggu leen ndax nak ngeen ci bokk kenn kilifté koku sori na xam nga ko ken mën ko jox deug jox la fen ngeen d'accord waye sori na ñenti soxna yi rek nga momé nek ki mu jox la reer teud ci bilal feborul amul ben ngant waye jamm ñew na ngeen di waxtaan ba ku ne nelaw nga di ñok ket ni yo xor ci neegu jëm mu nelaw ba yew gisul la mu wër la ci sal bi gisul la mu ne ah man de daw goor newon nako bayil genn guti nga ni yoxos genn ci neegu jëm muy goné ko ñu yar bañ la wër ni yoxos ci neegam dugg xëccat sirem wala gannaaw yow doto nelaw li dess ci guddii di nga samp tuy jann di nga wax ba suba c'est un sa vie privée li nga mom bo ci waré sa bop rek ni ngay sewé kon bu yalla né inna allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi silaj malik mu dem fofé def faratam ba mu jeex tak muni kamil ilahi ya rahman hajjatana wa khallisana bi ja'i safi ikami an riyai wa an ujbin wa an kibarin bal naqiyan sayrana an sa'iri tu'am fi mu ne mbole muqaddam yi aju ci keur gi tay ku ci jëlone juromi jabar ci dekk ci fukki region yi rek do ga amul ci da ngay xamne bu ñewé kalam li ci dess nak fo dem ndax sa serigne la ko yepul motax dula ko ay mawdo gor gi neena bu ñewé
aside yi yep mu wax ci lamiñu warof ni fofé da ñaan na fa luma yalla defé ni yalla nanguna ko ci yaakar na ko lool neena ko rewmu ma dekk rewmu la ndem la rewum bida lañu xam lu fa feñ ci leeru sunnañu sot ci la ndem bida yalla nak ma denc ci sama lepp lepp def nako ci khasidam ba ëlëk ba ca dess muniko ñamay ñamay leggeyentel ci diine fuñu mat ñaar ak ñatt yalla nga tabax seen xol dugal ci sa bop ba neeg buñu lay jamo dañuy xalaat waya duñu def fuñu ne rek ñu wutal ma fa kër guma dul dekké ñu tejj ko buma ñewul ñu ni tejj leen muy yaqku biskit duko dekké duma ko dekk waaw xana lolu ku ne xamni ci laaj may ak nangul waaw fuñu jël joté fo déggé Allahu akbar rek li ngay xamni mom rek so togué touti dégg il fati li ma wala khawl khatib li wasal man fuñu ne Allahu akbar ngeel rek mani jëri jëfé maw ndax bo togué tout rek dadi xamni mom ndax da ngay dadi deg ñu ne astaghfirullah asima allati la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa nopi ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nopi ni la ilaha illa allah fukki jawar tul kamal ak ñaar bolé 313 yonent yépp julé no ci ñom jox seen borom lox tata jafa junu bu ma anil mataji yad'una rabbahum khawfan wa taman wa bima rasaqna yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya law min qurrati ayunin jazaan bima kanu ya'malun yalla nak neena bu ngeen di naxante dem leen ci seen bop kep te bayima man kat wallahu ya'lamu mufsida min al-muslim wallahu ya'lamu mufsida min al-muslim walillahi khalqu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'bud wa tawakkal 'ala allah seyñ bi waxna ko legi gor gi waxna ko ci kifayatu rahibin wa bud rabbaka atayatu yakal yaqin muniko la takhlu la asatan min umrika min khayri ibadati atayatu yakal yaqin alaji malik beug na ñu genné ko ci mas gi nit la comme nit ni serigne la comme serigne si way nañ len examen waaw alquran la la ni n'importe quel bula mustapha juddo yi jure yi so deppou nak alquran ci diina rek du deug nit du epp ka du genn cadre nit diine du genn cadre alquran mag ñi fi nekkone ci bax nañu way loyo bi jek doomi magge waaw ñepp radio bi werna len kax kenn xamu ci loy wax waaw nañ leen tejj fi rek ci université rek kenn ku nañu jox la kayit bu wex ñok ci Alhadji Abdou Assi ak batam yi gëm waaw dila poser question nga dila lak ngay bin ndi dam ku dul ñew motax gis nga Seyd Fall lu Mbacke radiyallahu anhu yal nako yalla yeureum dafa def ñaari témoignage yu doywar alay tafsir dañuy inaugurer grand mosquée Dakar gor gala ci no Seyd Nour yu ñew ni ko lo ci xam mu ni dem leen ci Alhadji Fall lu Mbacke mo jogo gouvernement bi te mom ak ci khalife yi mu ñew mu leen dem ci ciarno ñu ko moonu yebal ci yow mu ni bu ngeen bëgge Sénégal du am gatché juma ji di ko am Abdoulaye Seko man man nak mënuma yeblewu mënuma yeblewu loolu Seyd Fall wax nuy dem Sine mu gungé Seyd Abdou Assis mënuma yeblewu man nuy dem Sine mu gungé Alhadji Abdou Assis ba kad ballo ci mu ni mu teyé ci mbagam ni Alhadji Abdou Assis mi tiwawon gemu genné Touba gi ñoko meñ waye julit yepp ko wara ñaanal Abdou Assis sagu l'islam bepp la muniko waye Seyd Fall da nga mag ci khalifa yi ci mag ni te bax ci bokk yalla nang fi yag muniko demen wu rafet lay ñaan bi ci dess ñu jang lo la ko sim bi yamul khiyamati Alhadji Abdou Assis muni mukk ci adina man duma jang alcorane ñu diko def ci journal ñu dem ci cierno seydou mudus ko ngir Cheikh Omar jang la ko sim bi yamul khiyamati ko muniko tek ci benen sar muniko abada waaw ñu dik ci Seyd Fall niko dal mudi ti yari kat amnañu dik da nga noy jangal sura tiyatr muni ah wax ci radio du walu ñepp de ñu ko waawé nu melabel bëgg na muni indi le radio bi du ngeen ko tek de ñu tek mu jang yasin bamu jang ni ko waaw affaire bi dafa xawa kilé rek bu ñëw ñu sétat ko muni bu ëlëgëet ni rek lay mel waaw bu ko défé ma ngoy netti sëriñ bi demb ki fi mu jëj jogé moko mu jëw wax Alhadji Abdou Assis moko mu jëj témoin moy Seyd Abdoulaye Mbacké mi fi jogé barki dem waaw Seyd Cheikh Mbacké ba yag na ci rafetalu bokk de Seyd Cheikh Mbacké dafa genn aduna ci ëlëk sa rek Seyd Abdoulaye ni tarét ci radio bi ni kenn duma fi fekk damay tukki Seyd Abdou mangi ci waaw gep ni tarét fekk ko fa ndéké ak mo ni ko kula xir ci li Cheikh Mbacké de sunu taw mat seut tagge bu ne amna jappal diw Cheikh Adama Jamba jur Cheikh Amadou Mustapha nu jur ko ñu dila ko jale ci ngay du ngeen ma fekk li de kula ko xalaatal bu ëlëgé bu wéy xalaatal ni tek dal di jël ci baxam ko dal ni minni ila ibn arif sani qadim shafi al waran bakki najli abi billah abdul ali ha
warisi sirri khalifa soudani atala umrul asis al baqi lil khalq ya'dihim ila al khalaq farayam bay bayti jeexul ah ataka sa'iran li wajhillahi mujaddidan uwadakum lillahi sey abdullah diko jak niko ah abdul asis man day ajastu ani ta'biri ama ukinnu min ashukri ya qilli lakum ajj abkam yow dal ah jasakum illahul arsi khairan wasadakum min al fadli ma yughni anil hati abkami wa istum tawilan nak mursidan wa mujaddidan lima sanahu khairul waraya mukar ca ngone muy tagok mom dal di ko niko ah makhilukum indana isun wa mafqaratun li dini wa hawlana fadlun wa ihsanun sayy abdu alaj abdu si wax ko ittijalen dik jok teyeko loxo niko makhiluna inda tuba yawma ikhwani isun wa aidun lana wa min khairi butani dara du ci sentiment lepp sincérité la yalla dogal mu mujj ko gannaaw alaj abib taxaw ko yeen ñepp ngeen taxaw yow la ca yabal ni day dem sayy abib niko waye ak bok kenn du lako téré waye mëno dem da nga fébar mu dem jale ji ko sayy abdou khadim mbacke bo mu tok dem ba tok ci khabru ba lam ko wax kon lako isun wa aidun lana wa min khairi butani yag na ci rafetal waaw yag na ci rafetal ma ñu ngi nak ñu ngi ni mané ek samé baagi ni layo bi dog bu doomé maggé Alhaj Abdul Aziz billahi serigne ci fi néwon ci Sénégal ñepp baax waye kèn amu ci batinu jura Alhaj Abdul Aziz yalla dafa sel assalamu alaykum wa rahmatullah